xasida yi tagg yi di jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin dama njëkkoon a tudd nii la waaye dañoo gis fu ñu bind net li boo xam ne limaahin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wër. ñooy xasida yi nga xam ne sëriñ bi digle woon nañu koy jàng ci guddi gàmmu. kon maes naa jàpp jazbu mawaahibu muqaddamaat ak limaahin bashirin muy xasida yi bari la jàng ci guddi gàmmu. nga xam ne kon maes na koy yëkkati di ko jàng di ko yëkkati ci guddi gàmmu maes na ko durusit ci guddi gàmmu. bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo baril jàng yeenti xasida yooyu. jazbul quluub mawaahibun naafi' muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin. xasida yooyu sax sëñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax am na net li bu ne sëñ bi dañu woon jazbu mawaahibu muqaddamaat yooyu ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen doo mën a cëppeel àjjana. ne woon ku dégg riirum jazbu du dégg riirum sawara. loolu ci ngëneeli jazbu la. ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bés bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. ne woon fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo. muqaddamaat nag ne fukki buntu la ak juróom benn. buntu bu nekk fukki way ak ñaar la way wu nekk mel ne jaamuk at